bi te yàlla dogal li ñuy bëgg a def mu gën a yembe lool ci ñoom ku mel ne suñu fàlle li suñu wet yaakaar naa tey moom daa doy waar ndax ku naqaree wuutu ci palaasam la comme ni nga ko xamee daal rek heure bii suñu fàlle moo ñu defal waxtaan ci sëriñ bi ak suñu mbokk mais ci biir jotaay bi seen noonu waa daayira bi xam nañ ko lool ci diggante ak sëriñ bi ak ubbi nga xam ne suñu borom mel na kon nag ci loolu lay dogalee gàll rek fóore yi nga xam ne ñu ngi ànd ak jotaay bi waaye xam naa du mën a guddal rek ndax sëriñ Fallou wax na ko waxtu bi li ci dem sori na lool li nu waajoo nit bari na lool waaye def na ci tënk liñ ci mën a tënk ngir mën a sàmmonte ak waxtu bi mu mel ne sëriñ Fallou wax na thème bi nga xam ne moo mën a bëgg a waxtaane muy xadis boobu nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ci wax ni addunya sijnul mu'min wa jannatul kaafir muy wax ni àdduna kaso la ci ab jullit waaye nag di àjjana ci ay yéefar muy wax ju naqaree dégg waaye ju neex a dégg ñu bëgg nag dunduk Seexul Xadiim man ci bëgg cee joxe misaal lan mooy àdduna kaso la ci jullit waaye àjjana la ci yéefar ñu bëgg cee jàngat dunduk Seexul Xadiim nan lañ ci mën a misaal ci loolu waaye suñu fàllu bala ñoo dugg ci tënk rek des na leeral fi nga xam ne fu lañ bëgg a jaar tënk la ci jiitu rek mooy bëgg nañoo def ak laytaay bu gàtt ci wax borom xam-xam yi nan lañ dégg xaalis boobu muy teg ci ñoom waaye bu tomb boobu jàllee ca tënk rek dee nañ indi yenn ahadis yeneen xadis ak yeneen aaya yoo xamante nii dafa ñëw di fedd ni xadis boobu nga xam ni yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam wax na ko buñ ca jógee it des na wax ci lu gën a gàtt rek lenn li nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom dund na ko ci lii su ko defee nag noonu lay duggee barastiku ak ci nag ci jàmbaar yi Cheikhuna Cheikh Ahmadou Khadim moom nan la àdduna dina woon ci moom kon daal point yooyu insha allah foofu lañ bëgg a jaar waxtaan wi di ñaan suñu borom defal ci tawfeex kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muslim dafay nekk ci téeram boobu ñuy wax Saxiix di wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ni àdduna kasa la ñu jullit waaye àjjana la ci ab yéefar bu demee ci ko borom xam-xam bu mel ni imaam Nawawi moom ñu koy tekki di wax aw dégginam ci xadis boobu imaam Nawawi mu ngi wax ni jullit de ku nu tëj ci kaso la ci àdduna lan moo ko waral ndax lépp luy nuroog bànneex lépp luy nuroog ak topp yàlla da ko koo digal lépp luy nuroog bànneex mbaa luñ tere dañ ko koo teree ba mel ne koo tëj ci ab kaso waaye nag togg ko ay jëf yu diis yoo xamante ni boo ko defee am tiyaaba waaye su ko bàyyee am bàkkaar loolu nag jëf yu diis yooyu ñu ko teg ni ki julli ni ki woor ni ki nata saka te sañu koo ban loolu moo tax mu mel ne mujj mel ne ko nekk ci ab kaso waaye nag bu dee yéefar bi imam Nawawi ba léegi may wax mu ne bu dee yéefar bi nag moom dafa booyal bakkanam bàyyi ko ci li ko neex ndax ñoom dañoo jàpp ne diine gàllankoor la bi gàllankoor doomu aadama yi di ko xañ libertéem kon day mel ne ñaar yooyu dana neex a comprendre ki jàpp ne bakkanam da koo war a sellal ndax suñu borom da koo indi ci àdduna ngir benn objectif boobu da ko war a atteindre mooy fexe ba li ko suñu borom lépp sant ci àdduna bu def ndax xam nañ ne doomu aadama